الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ليشهدوا منافعهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله
Seydil Imam ñu ngi lay dokkee di sant yàlla lool di ñaan yàlla dolli wér gi dolli tal gi dolli man gi dolli kattan. Cheikh Bachir wax na ko léegi bi nga ñëwee dund gi xol yi dund rek ak bëgg gi nit ñi bëgg ak yaakaar ji seen yaakaar yokk loolu rek wane na ne dëgg-dëgg njëriñ nga pour jaamu yàlla ko yàlla saxal. du ma ci sori nag comme imam toog na da ngeen may rek benn 15 minutes waaye balaa may dem ci loolu danaa wax ne Seydil Imam ñu ngi leen doxal beneen yoon parce que man damay faral di wax fu nekk te gis naa ci yow jikko joo xam ne jikko yu bëri la yu baax yu bëri waaye nag am na ci boo xam ne moom dafa raar léegi lool ci jamono mooy lan nit koo xam ne boo àndeek sa mbokk lépp lu mu am ci wërsëg xeeb nga ko waaye bi gën a garaaw mooy lépp lu mu am ci daraja xeeb nga ko. Imaam rek laa gis koo xam da ngay ànd ak moom ci sëriñi jamono jii mu lay xëccal daraja loo ci am rek mu yokkal la loolu moom wax dëgg yàlla man maa ko gis te sañ naa koo wax te kenn mënu ko wéti waaw. kon nag loolu mbir la moo xam ne yàlla la ko may. Cheikh Mahi mu ngi may dégg xadimul umma moo ma oo benn bés ma ñëw mu dugal ma ci néeg bi ne ma dama lay wax benn wax damaa bëgg nga jàpp ko mu ne ko mu ne ma imaam mii xéewal gu ñu yàlla may la te nit bu la yàlla mayee xéewal da nga war a fonk xéewal gi ne ma demal loolu rek laa la doon ooyee loolu sant yàlla. léegi nag imaam gars yi dañuy wax ne nañ waxtaan ci jigéen ak politique. xaw ma lu indi wax jooju xam naa contexte bi nekk moo tax waaye comme dama ko bëgg a gàttal bi ñu ma ko waxee rek dama dal di daw dem ci dictionnaire dem ci xaamus lisaanul arab laaj ko siyaasa baatu politique bi nga xam ne ci arab moom la ñuy wax siyaasa lan lay tekki mu ne siyaasa ci arab li muy tekki mooy bu njëkk maanaam sàmmkati ay gàtt moom lañ daan wax saayis sàmmkati gàtt parce que sàmmkati gàtt lan mooy itteem mooy su xëyee suba teel fan moo am ndox mi gën a neex te gën a jege te gën a bëri ba pare ak ban yoon moo am jàmm am sécurité ba jur yi mën a dem foofa lekk naan dellu si ci jàmm loolu moo doonoon kooku lañ doon tuddee politicien bu doon ci maanaam boobu lañ koy waxee politique kat saayis ci arab mooy ki nga xam ne dafa yore ay gàtt su xëyee rek itteem yépp mooy teg leen ci yoon sàmm leen ba duñ jàdd ba pare yóbbu leen fa ndox ma nekk fa lekk ga gën a neexee ñu lekk naan ba suur mu jiitalaat leen ba indi leen ci biir kër gi ci jàmm ñu ne kon bu fekkee ne loolu mooy politique loolu moom leer na déjà bu ñu yemoon foofu rek ku ne xam na ni nga war a comporté woo naka la waaye ñu laaj bàyyi ne ko yow sa xaamus lu mu wax ne mooy politique wala moom la jullit parce que du ma wax ci politique ni ko ñeneen ñi waxee tubaab yi waxee ba l'islam parce que fii kuy wax aj Makka moom l'islam kese ngay wax ñu ne ko bàyyi yow loo wax mu ne siyaasatul mu'mini fii raf'il islam fii rafet diini wala fii rafet islam mu ne jullit daal dëgg politique am mooy lépp lu mën a def ak pexe yu mën a def ak tëralin ak itte ju mën a def pour l'islam ñoŋ pour l'islam jëm ci kanam pour l'islam am doole nu mu ko mën ci defee rek technique yi amut solo tur yi amut solo waaye li am solo mooy moom résultat mooy l'islam dem ci kaw l'islam ñoŋ kon nag dafa doon am beneen laaj bu ñu war a laaj mooy bu ñu waroon a laaj boo xam ne wax ji tontu na ko mooy kan moo war a politique ndax jigéen góor wala nangam waaye bi Baye waxee ne jullit moom politique am mooy yëkkati islam jullit nag mooy góor ak jigéen jullit moom amatut nu mu tuddati innal muslimina wal muslimaati leeral na ko buñ ne jullit rek kon yéen dégg ngeen mooy ne politique gu jullit mooy nu muy def ba l'islam am doole ba nit ñi mën a jëriñoo l'islam mooy comme li ngeen def nii fexe ba
organiser ànd dimbalante ba aj googu nga xam ne ñépp képp kuy jullit bëgg nga ko nga am pexe boo ko mën a demee soo mënta dem ak sa pexey bopp kon loolu tamit politique la ñu ne ko waaye ba tey leeralal ñu kan ak kan moo war a dem ci politique ndax jullit bu simple bii moo war a politique walla kilifa diine war na politique mu ne aha kay kilifa diine sax sañ naa nekk homme politique waaye charte ba mooy mu fexe ba du ànd ci dara loo xam ne dëppoowut ak lislaam du ànd ci dara loo xam ne dafay saboter lislaam même bu fekkoon ne tëralin bi dañ koo tëral ci réew mi muy ay pexe ak ay yoon ak ay gis-gis yoo xam ne ay nit a ko tëral yow sañ nga cee ànd yow kilifa diine ji fekk nekkut loo xam ne dafa am lu muy dafay firiyanteeg loo xam ne dafay firiyanteeg ay principe bu lislaam sañ nga caa ànd kon loolu mooy lu mu tuddati mu daldi ne am na sax lu ñuy wax mu daaraat mooy lan tey mooy li Baye waxoon rek ne dégg naa benn wax Baye di ko wax mu ne dafa am jamono tubaab bi moo fi nekkoon ilif ñu ilifeewuñu dara lu mooy ëpp ñu doole waaye lépp lu leen neex daanañ ko jéem a def su dut ne dafa uuteanteeg lislaam ngir bugg jàmm mu ne waaye gannaaw gi beneen ñu am indépendance état ñëw fi mooy jamono Senghor bu njëkk ba mu ne man Baye Niass lépp luy teraanga ci réew mi rek dañ cee seppi sama loxo man ak sama njaboot waaye terewut ñooñu ñoo ma gën a loon tubaab bi ndax samay jarbaat lañ ak samay doom mu ne waaye gannaaw gi nag Senghor dellu na gannaaw ñëw jox ma cër di ma diisu dégg nga di ma jox suma kii bu boobaa nag ma wax taalibe yi ne lépp loo xam ne état boobu santaane na ko bu njëkk ba da ngeen ko waroon a def rek yem ci waaye fi da ngeen ci war a man ñëpp ci jàppalante ak ñoom loolu mën nañ ko firi ne mooy mu daaraatu bàyyi firi na ko mu ne mooy lépp loo xam ne mën nga koo def mën nga koo joxe wala nga bàyyi ko wala nga négocier pour nit ñi am jàmm mbooloo mi nga nekkal am jàmm dégg nga wala nit ñi nga jiite am jàmm wala nga xëccal leen ay teraanga lépp loo mën a def rek ci sacrifice ak ay pexe mën nga koo def waaye nag fekk laalut diine rek wala mu saboote diine yow sañ nga koo def pour am nu mu tëdd dégg nga mu ne mu daaxanatu nag moom la ñuy bañ ci politique mooy nga dem ba nga xam ne da ngay buggu teraanga ak buggu daraja ak buggu ñu jox la cër dafay tax ngay def wala ngay wax loo xam ne lislaam nanguwu loolu moom bàyyi nee na déedéet loolu moom ku ko def yaa ngi def loo xam ne nii tegoo ko fenn man nag ma teg ci ne ndaxam politique sax boo déggee ni ko Baye waxee ba agsi fii dafay dal di nekk sax waru gar ci jullit bu nekk waaye nag ban politique mooy comme li ko Baye waxee rek mooy ne politique gu jullit mooy yëkkati islam kan la war xaj na borom xam-xam yi xaj na borom daraja yi xaj na ñi jàng ñoom imaam ñoom la gën a war waaye nag ñun war nañu tabaan lahum mooy ñu topp leen lu ñu diglee lu ñu digal ñu def ko lu ñu bàyyi lu ñu tere ñu bàyyi ko pour xam ne loolu mooy li nga xam ne mooy nu tëdd waaye li tax ma ne mën naa nekk sax waru gar ci beneen yoon wax leer na waaye ma gën koo leeral mooy dama dégg ñu nettali ne Baye ba mu demee seeti Buur Siin ci jamono boobu nga xam ne mi ngi jàppale Lamine Gueye dugg ci campagne bi taal otoom wax ko ba ci gàmmuwaat lépp mu wax pour wane ne dañoo war a jàppale Lamine Gueye ñu ne ba mu demee seeti Buur Siin ki doon wax daf ne ko Baye yow day biñ la dégg gi fees na suñu nopp bëggatuñoo dégg leneen lu dul yow biñ la gisee gis ji fees na suñuy bët bëggatuñoo gis leneen lu dul yow waaye bi nga waxee yi tamit wax ji fees na suñuy xol bëggatuñoo dégg waxu keneen ku dul sa wax waaye nag dafa am luy ñuul ci soow mi bàyyi na ko loolu lan la mu ne ko dañ laa gis nga dugg ci campagne di am koy jàppale dégg nga di campagne ma bëggoon laa laaj luy yooni sëriñ ci politique bàyyi na ko tontu bi yomb na lool dañoo tolloon ci jamono joo xam ne dañoo war a tànn ki war a jiite réew mi ñun jullit ñi suñ itte mooy l'islam donc ki nga xam ne moom la ñuy tànn ñun war nañoo xool ba xam ndax kii bu faloo dana jox l'islam cër wala déet mooy lu mel ni la Baye waxoon ko amee kurma ba mu koy sàkku pour mu jàppale ko mu ne ko mën naa laa jàppale waaye dama lay laaj benn laaj mu ne ko loolu lan la mu ne ko dama bëgg nga wax ma yow boo jëlee
Gaana looy defal jullit gi sa taxawaay ci jullit ji lan lay doon mu ne ko bàyyi wax ma li nga bëgg mu ne ko déedéet li ma bëgg rek mooy bu ëllëgee boo noone boo amee doole boo jullit boo mënta jëriñ tamit bu ko lor ndax jël nga engagement boobu mu ne ko waaw mu ne ko kon danaa la taxaw waxut ko sax nga may jullit ñi nàngam waaye daf ne ko boo leen mayee jàmm rek man ma ànd ak yow waxut ko tamit nga may jàmm sama taalibe yi waaye jullit ñi la ko wax bàyyi ne ko bu ko defee nag comme dañoo war a tànn kooku nga xam ne ñun li ñuy séntu ci moom mooy lan la war a defal lislaam mu ne ko kooku man tamit damay jàllat bi ko laaj la ndax kooku suñ koy tànn borom xam-xam moo war a tànn lañ ci war a déglu wala ku amul xam-xam mu ne ko bàyyi loolu ku am xam-xam lañ ci war a tànn parce que moom mooy xam li lislaam bëgg ak li mu bañ mu ne ko waaw waaye gannaaw borom xam-xam bu am mbooloo ak borom xam-xam bu amul mbooloo kan moo ci gën ci ñaar yooyu borom xam-xam boo xam ne amul mbooloo su waxee duñ ko topp wala borom xam-xam bu am mbooloo mu ne ko borom xam-xam bu am mbooloo moo ci gën bàyyi ne ko lii mooy yoonu sëriñ ci politique lii mooy yoonu sëriñ ci politique kon nga ñëw nag léegi laaj ma kon jigéen ñi nag ñoom ma ne la borom shaayir bi dafa waxoon ne al ummu madrasatun iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal arab mu ne école bi njëkk école bi gën a am solo école bi nga xam ne mooy école u dëgg-dëggal bi mooy jigéen mooy yaay bu yaay baaxee defaru peuple bi yëpp defaru baax bu yaay baaxut dara mënta baax lu tax ma indi loolu ci politique dama bëgg a wax ne su fekkee ne jigéen ñi xam nañ seen bopp dégg jàngale bàyyi bi mu wax nii mu leer ci seen bopp bi ñu dugg ci politique suñ duggee ci politique indi tuusu lislaam indi waxinu jullit indi comportement wu jullit ci colin ak lu lépp ak lum loo am liberté yi tamit nga xam fi nga war a yem xam li nga war a def loolu bu boobaa dana indi beneen dégg-dégg ci mbir yi parce que su fekkee ne jigéen ñi jullit ñi tamit génn nañ bañ a dugg ci politique bi parce que politique baaxut ñu bàyyee ko ñi nga xam ne comportement bi ñu yore ak image bi ñu nar a yone wane ci jigéen ak jigéenu lislaam baaxut comme ñooñu la ñuy gis ñooñu la ñuy roy moo tax jullit ñi jigéen ñi tamit war nañoo dugg nga xam ne léegi-léegi sax nga toog même boo dul wax su nit waree wax boo xam ne rafetut nga ne dégg nga wala ñu nàngam bu ko defee nit ñi xam ne dëgg-dëgg wax bu ñaaw ak jëfin bu ñaaw du mooy li nga xam ne moom lañ bëgg kon jigéenu jullit ak jigéenu ñi nga xam ne bàyyi leen yar tariqa bi moo leen yar bàyyi dafa waxoon ne ca afriqiya lil ifriqiyin mu ne waa ji yow nga ne tariqa tijaan ak wirdo ak nangam moo tardel Afrique bàyyi na ko yow kon xamoo Afrique li xew mooy tariqa bi du dara lu may istighfar salaatu ala nabi laa ilaha illallah balu yàlla ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dellu ci yàlla nit ki moo koy tànnal boppam kenn du ko forcer mu jël ko te ay waxtu la koy def ngir fóot xolam ak fóot roxam mu ne ko loolu mënta tardeel dara bàyyi nag la teg benn taxaddi bu mag mu ne ko man bàyyi tiijaan yi ma xam surtout ñiy aju ci man ñooy kere mu Afrique bu dee jigéen la ñooy kere mu Afrique ci jigéen ñi waaye boo demee ca tool ya ñoo ca gën boo demee ca jumaa ja ñoo ca gën boo demee ca daara ja ñoo ca gën boo demee ca université ba ñoo ca gën boo demee ca parlement yi ñoo ca gën boo demee ci gouvernement yi ñoo ci gën lii la Baye wax bu ne seen raay naa wujudahumul ijaabi fi jamiil mayatin gis nañ seen participation bu positif ci lépp loo xam ne nii rek dafa dañ koy def ci dimtale kon dama waxoon 15 minutes te yaakaar naa 15 minutes a ngi bëgg a jàpp waaye li ma bëgg a wax rek ci tënk mooy jigéen ñi lépp lu baax rek nañ ci dugg waaye nañ ci duggee man jigéeni jullit laa d'abord rek li may njëkk a wane bu may dem ca dajee ya mooy naka la jigéeni jullit war a solo xam nga bi ngeen di ñëw fii amul kenn ku sol colin boo xam ne nit mën na koo joxoñ ne ko lii baaxut lu ko waral dañu xam ne imaam lañ fiy fekk dañu xam ne aj la ñuy waxtaanee ci lislaam lañ jëm ñu jox lislaam cër
jigéen jooju nag nekkul ne bu jógee fii di dem ca beneen xew parce que xew bi leneen la wala ngénte la wala nangam rek dafa war a sol lu ko neex déedéet dafa war a wane ne man yaay laa. kon niñ ko war a wanee ci marché ba wane ko ci leneen wane ko ci leneen wane ko ci leneen man li ma gis mooy jigéen ñi sax dañoo war a dugg ci politique dugg ci parti yi nekk chef de parti pourquoi pas sax ëllëg Sénégal dafa jot pour mu am président bu jigéen waaw c'est ça le problème bu ko defee waaw dafa jot waaw président bu jigéen dafa jot waaw bu ko defee loolu mooy li nga xam ne moo war fi may taxaw nag mooy dama am lu ma liir loo xam ne lu garaaw la xam nga yéen ñi jàng intellectuels yi ñuy faral di liir wala ñi nga xam ne ci gannaaw tuuti jamono Union soviétique fekk na ñuy jàng xam tuuti xam nañ kuy Brejnev moo nekkoon président bi nga xam ne jamono bi nga xam ne ñaari doole moo am ci àddina bi mooy Amérique ak Union soviétique nga xam ne àddina bi ñaar la ñaari kilifa yooyu ñoo ilif àddina bi yépp jamono jooju moom moo ilifoon Union soviétique muy benn côté bi déglu leen nag foofu laay taxaw li Brejnev wax mu ne dafa am jamono moom ci boppam mu jël décision jël engagement engagé état am ci xaalis ci sañ-sañ ci ay techniciens ci lu nekk pour jigéen ñi participer ci développement wu Union soviétique mu ne mu teg ci ay loi yu sévères yoo xam ne képp ku ko violé ak koo mënti doon dañuy dal ci sa kaw génnee ay milliards yi dollars pour wax jigéen ñi ne leen dem leen da ngeen a war a am liberté da ngeen a war a dugg ci économique bi da ngeen a war a dugg ci nangam da ngeen a war a dugg ci nangam jël journalistes yëpp mobiliser leen ñu nekk ci loolu mu ne gannaaw ab diit ñu taxaw def évaluation mu ne ñu xool gis ne jigéen ñi biñ duggee ci luñ dugg rek barke feeñ na ca yokkute feeñ na ci moo xam économie la moo xam social bi la moo xam médecine la moo xam si lu mënti doon rek mais rawatina politique bi mu ne biñ ci duggee gis nañ ci avancement yu mag a mag mu ne waaye nag attention dafa am leneen loo xam ne dañ ko caa ràññee loo xam ne bokkut ak liñ doon ut mooy dem giñ dem ci politique bi dafa jur ñu bàyyi kër yi jël yaratuñ seen doom yi amatuñ itte ci seen njaboot gi pour téye leen mu ne gannaaw gi gis nañ développement ci côté bu nekk waaye nag bi ñu xoolee nit ñi dañoo gis ne nit ñi dañoo seen nité dafa wàññeeku mu ne nag ndax réew mi su fekkee dafa développé ci côté yépp ba ci politique waaye nit ñi qualité nit ñi wàññeeku mu ne est-ce que jar na ko mu ne dañoo jàllar bi ko waat jëlaat ay milliards joxeaat ko journalistes yi defaat beneen campagne boo xam ne liñ ci jublu mooy fàttali nit ñi ne dem ci politique bi baax na dem ci commerce bi baax na dem ci lu nekk baax na jigéen ñi war nañoo dem fu nekk waaye bu mu nekk ci firiwu yar seen doom yi ba nga xam ne boo ko xoolee tey li nga gis ci mbedd mi dëgg-dëgg man nee naa man mun naa wax ne jigéeni Sénégal biñ commencé gën a fës ci politique ak léegi seetlu naa benn boo xam ne du neexal jigéen ñi moo tax ma di ko wax te neexal jigéen ñi sax jar na ko waaye nag saagaante bi ak xastante bi ak wuññuwante sutura ak wax yu ñaaw yi nga xam ne jigéen ñi lañ ko doon gën a séentoo gisuñ ko ci Sénégal ci jigéen ñi mais ci góor ñi lañ ko gis loolu moom réalité la mi ngi nii kenn mënu ko gis loolu tamit wane ne kon jigéen ñi war nañoo dugg ci lu nekk waaye nag bu mu nekk nag ci piriwu bàyyi kër yi ba nga xam ne ay nit ñoo xam ne dëgg seen ak nit dafay wàññeeku moom moo ci nekk kon yaakaar naa ne su fekkee ne sañ naa yem foofu déedéet ankay parce que loolu laa diggee woon te imam mi te bàyyi sax dafa wax ne yaa ayyuhal banaatu zaaxibna ila nalil ula amma bi abdaanin fala yéen jigéen ñi yéen ñiy laajte ndax jigéen sañ naa politique wala sañ naa nangam wala sañ naa nangam wala lu ci kii mu ne déedéet man li may wax sax mooy jigéen ñi waxuma rek politique waaye lépp loo xam ne dafay indi yëkkatiku dafay indi nit am valeur dafay valoriser nit lépp loo xam ne dafay jox nit sag rek jigéen daf cee war a kër-këri ak góor njëkkalante ko ak moom suñuy mokkal alquran jigéen ñi ne déedéet jigéen ñaa ngi nii góor ñi amuñ benn association ci jamono bi ma xam nii ci fii boo xam ne mi ngi dimbale nit ñi pour ñu aj waaye jigéen ñaa ngi nii dimbale nañ li ay nit ñoo xam ne vraiment te aj lu am solo la ah ñaata 155 personnes dëgg-dëgg loolu ku def lu mel noonu ba nit ñi mën a aji dëgg-dëgg loolu jigéen ñi bravo waaye nag mu ne amma bi ab daanin fala
li may wax nag mooy na ngeen kërloo ak góor ñi rëj-rëjloo ak ñoom ci mboolem xam-xam ak yëkkatiku waaye du ci jëmm du ci buuxanteeg ñoom ci physiquement ak seen yaram yi déedéet waaye nag na ngeen fexe ba bu ay médecins yu jigéen amee góor amee médecins yu góor am bu avocat yu kii am nangam waaye tamit ngeen indi dëgg maanaam tuusu jigéen mooy lum dugg rek ak yërmande yaay fenc lum dugg rek yërmande yaay fenc loolu imaam moom laa bëggoon a tëgg rek pour bañ yëf yi gën a gudd parce que nag wax dëgg yàlla kuy wax ci kanam koo xam ne li ngay wax yëpp moo la ko gën a xam te boo juumee it mu rus laa jubbanti loo kooku dëgg-dëgg sa wax ji warta bëri wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. wax na fi wax yoo xam ne jigéen ñëpp war nañ cee bàyyi seen xel Baye Niass benn coono rek la amoon ci àddina mooy dafa jiitu woon jamonoom ku jiitu sa jamono ala fokk da nga am coono mooy li daloon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëwoon ci xeet woo xam ne jànguñ xamuñ luy xam-xam yàlla jox ko xam-xamam way njëkk ak way mujj muy wax bay wax ci loo xam ne ñoom xamaguñ ko ñu waroon koo déglu xanaa li mooy li waroon waaye ñu weddi ko soo ko seetloo bi muy wax ci politique bàyyi ànd na fekk Lamine Gueye ci politique acte bi ko njëkk a njeex ci président Lamine Gueye nee na jàngkati tubaab yi dañu dajee Élysée ca palais ba boobu de Gaulle mooy président bu France ñuy wax ba pare ñoom ñëpp ku ne dañ lay xellil sa verre champagne su de Gaulle yëkkatee verre am ñëpp yëkkati seeni verre bu naanee ñu naan mu ne président Lamine Gueye bu serviteurs yi ñëwee ba egsi ci moom mu dëpp verre am ñu di par ñi ko ne ko lan la da nga dul naan mu ne leen de je ne bois pas dégg nga ñu ne ko lan lu tax xam nga loolu pour ñoom gàcce la mu ne leen suma médecin moo ma ko aayee moo ma aayee naan champagne bi mu génnee benn xaritam wax ak moom ne ko sa benn médecin moo la aaye ñu toog ci kanam de Gaulle ñun ñëpp yëkkati seeni verre dégg nga de Gaulle naan ñu naan nga ne sa médecin la ko aaye mu ne ko yonentu yàlla Muhammad moo ma ko aaye wax jooju bi ko bàyyi déggee wax jooju frappé ko mu nekk ki dem ba taxaw ak de Gaulle nga xam ne jàngkat tubaab yëpp dañoo complexé ci kanamam mu war a yëkkati kaasu verre am champagne di ko naan nga bañ ñu sotti la ci ndox ñu ne la lu tere naan champagne comme de Gaulle nga ne sama médecin ma ko aaye te yonentu yàlla Muhammad nga ci jublu mu ne kooku jox ko réew dagan na kon xam na ne kooku dana defar jikko yi dana defar réew mi dana ci def samp xam-xam dana ci yaatal jikko yu rafet dana ormal itam ni ñu baax ñi def na fii élection bàyyi ci 50 yi tubaab yi joxe résultat yu leen neex bàyyi ju liggéey ànd ak mag ñi si daal yoog mag ñëpp ci bayal bi ñu andil ko piliyaan mu toog ni ñëpp toog ci suuf mu ne taalibe yéen ñëpp wax leen alhamdulilah ñëpp wax alhamdulilah ñetti yoon mu ne leen def nañ li ñu yàlla santoon yàlla def na li ko neex jullit bu defee li ko yàlla sant rek na wax alhamdulilah yàlla daf ñu wax santoon nañu bu seen mbokkam jullit jógee di ut dara dimbale leen ko su dut lu naqari yàlla bi président Lamine Gueye jógee di ut réew mi te xam nañ mooy kan jóg nañ dimbali na ko yàlla teg na réew mi ci ki ko neex ci loxo yi ko neex dañuy wax alhamdulilah ci dogale yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu mu toog ak Senghor ne ko yéen la yàlla dénk jëmm yi waaye ñun la yàlla dénk roxo yi man ak yow mënuñoo ñàkk a wax doomu aadama jëmm la ak roxo yi ñun la ko yàlla dénk waaye yéen la yàlla dénk jëmm yi kon mënuñoo ñàkk a déggoo di wax ci maslaxa réew mi kon bàyyi politique am loolu la woon yëkkati diine yëkkati jikko kowel doomu aadama fonk nit fonk sa réew fonk sa gox fonk liggéey fonk xam-xam doo tollale dara looy def rek ci yoon nga koy teg ay xam-xam xir lii saxban fudala ba ko bàyyi di wax wa xir lii min kulli shay'in xayrahu wa kulli yow yàlla loo may jox rek yàlla nga jox tànneef ba bu dee ay taalibe yàlla naa am taalibe yoo xam ne tànneef la ñuy doon lépp loo may jox itam la ca gën yàlla nag ma ko jox te yàlla nag ma nekkal nag
man yàlla yow yàlla loolu la bàyyi ñaan moo tax dëkk bi am na lu bari lu fi naqari nit ñu baax ñi nit ñi dañoo foog ne da ngay bañ nit wala da nga koy sib de bañoo ko siboo ko Baye Niass mi tudd ne mooy sëriñam wala mooy giddam ci lislaam yow mi xam Baye Niass boo gisee taalibeem mel nen na ni wallaay boo tëddee doo mën a nelaw da ngay am loolu naqari ndax Baye Niass ci yiwe ci mbaax ci am kersa ci am teggiin ci mën a joxe ci jàmbaar ci topp yàlla ci bëgg jullit ñépp fu ñu mën a nekk ci àddina bi ak loo mën a dog nangoo liggéey loolu réew mii ñu dëkk xam nañ ko ci moom réew mi mu dëkkul sax xam nañ ko ci moom wax dëgg yàlla moo tax lii Mouhamad mun xamit naa wax dëgg la te ba muy wax ba muy soñju jigéen ñi da ngeen la mu wax yaa ayyuhal banaatu zaaximna ila naylil ula amma bi abdaanin fala rëj roolu leen ak góor ñi ci uti kowe di sol yére yoo xam ne sa yaram yépp a ngi ci biti du sol ju mbox aawut du sol jupe buñ robb buñ xotti ba ci say penk du génnee sa dënn dégg nga du jaxasoo góor ñi du ñàkk kersa dégg nga du def lu la neex waxu lu la neex déedéet àddina bi bu demee woon noonu kon ñoo njaal yi ñooy em te boobaa ñoo ñu gën ndax boobaa yàlla ne ulaayika kal an'aami bal humu adall bu boobaa ñu nag juri kër yi ñoo em képp te boobaa ñoom ñoo ñu gën ndax loolu ñoom fitra la ci ñoom waaw imaam ñu daane lii rek jox imaam mu ñaanal ñu ñeewi ko kon Adja Fatou waxtaan waa ngoog dégg ngeen ko yàlla na ñu yàlla dimbale Cheikh Mouhamad mun xamit naa ñaan na ko mu ne pourquoi pas yàlla may ñu présidente nañ wax amin ñun ñëpp nit ñu baax ñi ci réew mi yëpp jigéen ñee leen jur kenn ci ñoom la asamaan tawut wala suuf bàbb ko jigéen ñee leen jur ku jur lu baax nag ku baax nga te ñooñu ñu ngi fi ba léegi li mbon di siiw mbaaxang fi di ko gën a siiw doomu aadama dafa bañ mbon rek jigéen ñu baax ñaa ngi fi waaye yàlla na leen yàlla bokk boole ci ñi nga xam ne dañuy omat réew mi boobaa jàmm dana bëri dégg nga dimbalante dana bëri ñëwet ci dana bëri lépp dana bëri yàlla ñu yàlla defal loolu ñu ngi jox fadilatul imaan mu jox ay lu baax rek mooy tax nit nekk fi nekk xale ñu xam la nekk mag sax ñu xam la moom nag loolu xam na ko mu ngi jëflanteeg mag ñi lépp lu fi xew di lu baax rek dugal na ci loxoom dugal na ci defam yàlla na ko yàlla gën a dimbale yàlla na ko yàlla gën a wattu Cissé man Cissé waaw Serigne Aliou mu papa daam moom itam ñu ngi koy gërëm moom la Fallou Kébé joxoon yóbbanteem indi na ko ci lu wér yàlla na yàlla fayanteeg moom ñu ngi gërëm jigéen ñi itam comme li ma wax rek jigéen ñi daal ñoo amee affaire bi ñu ngi koy doxal ndax ñu ngi nii fukki at ak nangam ku ko mën a téye mbir di ko doxal dëgg góor ga góor ñi mënuñ ko Seyda mi démb la ñëw jóge Nigeria bu doon góor tey dafay wax ne man damaa sonn mënumaa dem ci loolu waaw na ma nit demal loolu lay wax waaye nag bëgg lu baax moo indi lii yëpp yal na yàlla saxal ko seen diggante yal na yàlla gën leen a dimbale yal na leen yàlla gën a wat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الكون وزمن بإسلامي وإيماني